xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Ahmed Mbaye di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba kii di Maître El Hadji Diouf ba muy daal di défendre client bii di Abdoul Nguer génn daal di wax que ne kii di Abdoul Nguer kenn waru koo daal di tëj ci kaso bi ndax fen du akub délit ci réewu Sénégal kii di Pape Ahmed Mbaye daal dina ko ciy tontu kii di Pape Ahmed Mbaye ne lu leer ba am moom mooy que ne lii di fen ñu daal di koy dippee diffamation ne loolee mën na koo daal di amal sax te mu daal di fekk que ne li muy wax dëgg la ne par exemple boo gisee akub nit muy comporté wu indignement mook ay parents nga daal di toog ci plateau télé ne kii akub fils indigne la ne kookee bu ko neexee mu daal di lay porter plainte te ne boo demee ci kanam yoonu réewu Sénégal dañ lay daal di jël ay daan daal di koy teg sa ndodd te ne ba ngay wax li ni mel dëgg nga daal di wax ndax kookee en réalité akub fils indigne la donc ne même diffamation mun naa daal di nekk loo xam ne akub kàddu la te kàddu yooyu ay kàddu dëgg lay doon nee nag bu demee ci fen ne acte boobee ci saa si lay daal di nekk akub diffamation te ne kii di Abdoul Nguer ginnaaw ba mu daan nekk ci plateau télé yi déggoon nañ ko muy wax di assumer que ne buñ ko fayee xaalis du hésiter benn yoon si daal di jël xaalis boobee ba noppi daal di dagal ay saaga ndey premier ministre bii di Ousmane Sonko nee nag lu leer ba am moom mooy que ne diffamation délit la code pénal article 258 moom moo ko daal di définir te ne loolee di diffamation ak diffusion de fausses nouvelles ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal da koy daal di condamné ne ñaari mbir yooyu yëpp ay délit lañ ne kàddu yi nga xam ne moom la kii di Maître El Hadji Diouf daal di yëkkati lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yooyu dara xaajul ba ciy dëppoog lu am. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.